asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen di nuyu di leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis ci YouTube vidéo yi ki lañ koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof vidéo tay bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la voilà xam naa avant ñu ñëw nag di wax ñi nga xam ñoom la fi seen courrier ñëw li ñu njëkk def mooy sant yàlla bu baax a baax alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf yàlla suñu borom ci lan élection yi nga xam ne yàlla def na mu am ba pare am ci jàmm ba pare kii gañe lépp nekk si jàmm ñëpp kontaan voilà loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax su bu ko neexoon du ko def kon ba léegi ñu ngi ci pëccoxoo bi bul ma bu bëxati jàppal fee bàyyil fee voilà lu nekk mu mën a indi lu nekk mais yàlla defal nañu sutura voilà ñëpp ñi nga xamante ne ñi ngi doon dañoo yéene Sénégal jàmm kontaan nañ voilà même boo nekkul Sénégal te yéene Sénégal jàmm kontaan nga parce que élection yi jaar na si jàmm képp koo xam nag am na koo faraloon ku bokkul ak ki falu muy job président Diomaye voilà tamit santal yàlla kontaanal xamal yàlla moo décidé parce que tamit kenn ku ne mun nga faral ku la neex ci politique noonu la affaire yi demee waaye nag bu yàlla xasee décidé nag moom ñëpp dañ ci war a ànd waaw bu yàlla xasee décidé ñëpp dañ ci war a ànd te loolu yaakaar naa jànkatu alxuraan yi yéen xam ngeen ko maanaam loolu yàlla si boppam moom loolu mooy li nga xam ne moom la santaane maanaam bi nga xamante dafa fal am nit mu nekk président moom mu décidé ko li muy bëgg mooy ñëpp jàppale ko pour mu réussir voilà parce que réussir kooku moo mel ne rek ñu nekk ci benn avion fu mu nekk nii avion bi maanaam Diomaye mooy pilote bi te avion bi amul ñaari pilote amul ñetti pilote benn pilote la am te Diomaye la mooy pilote bi léegi ñun ñi nekk ci avion bi est-ce que war na am ku ci jéem a indi Diomaye président Diomaye ay jafe-jafe wala di ko ñaanal bu nelaw ci muy law muy pilote ba yàgg mu nelaw non kenn ko ne da ngay ñaan maanaam mu am wér-gu-yaram am jàmm ndaxte moo tax mu mën a piloter avion bi ba wàccee ko ci aéroport bi mu war a wàcc voilà diggante bi président Diomaye bu fi amee problème ñun ñëpp ñu si avion bi ñu am problème kon nag nañ ñaan maanaam yàlla may ko jàmm yàlla defal ko wér yàlla defal ko tam yéene bu rafet bi nga xam ni moom la amoon Sénégal ba tax muy xeex yéene boobu yàlla na ko yàlla continuer maintenir ci xelam ak xolam ba li nga xamante ni moom la bëggoon appliquer li fi nekkoon yëpp d'accord ci ne dafay indi lu bees lu gën a baax ci nit ñi yal na ko yàlla dooleel mu def ko ci barke yonent bi ñu ngi koy ñaanal daal réussite totale parce que bu réussir rek loolu naataange dëkk bi lay nekk xéwalu dëkk bi lay nekk bu échecgee tamit échecul la ñun ñëpp ñooy échec kon nañ ko ñaanal mu réussir voilà loolu moo ci amoon léegi nag xam naa yéen nekk jeune ñëpp tamit lii am na lu mu leen di jàngal tamit politique waaw événement yi am fan yi ku ci jàngewul dara waaw mu yóbbu nga dem tëdd nelaw xam ne yow moom dootoo jàng dara si li xew voilà am na yu bari yoo xam ne des fois du ko jar ngeen koy bàyyi xel bu baax waaw dee leen ko bàyyi parce que fi muy mujj moo tax mën na koo bañ a jar voilà beneen affaire bi nga xam ne bëgg nañ ko wax tamit lancé loolu moom jeunes yi ñoo ko gën a moom muy képp koo xam tamit da ngaa jàpp ni yaa ngi doon sonn pour maanaam nekk ci opposition bi di sonn ànd ak Sonko ànd ak Diomaye maanaam voté leen bañ falo mais nga kon ne di tëdd di nelaw duñ la fekk sa kaw lal di la jox liggéey loolu tam bàyyi ci xel bu baax voilà li ma waxoon rek ak ku mën di falu kenn ku si nekk yaa continuer di fay sa facture courant bopp yaay continuer di fay sa facture ndoxu bopp yow yaay continuer di joxe sa dépense su kër loolu bàyyi leen ko xel bu baax loolu président du ko defal kenn voilà ku fi yaakaar ni président Diomaye falu na léegi moo lay fekk sa kaw lal bi nga doon nelaw maanaam utal la xëy maanaam di nga ko mere parce que du ma sa demee noonu kenn ko ne yaay kër ci gouvernement li mu mën mooy yombal ay opportunité fexe corruption du am ci dëkk bi justice am fii yëpp tege ci raay yi gouvernement loolu lañ ko sant maanaam fexe ba suñu koom-koom tam di des ci réew mi et cetera conditions yi tax nit ñi mën am liggéey yooyu lay créer mais liggéey nag duñ la fekk sa kër ñëw jàpp sa loxo ñëw leen kaay poste ngi nii kaay nga xëy voilà du demee noonu te du mës a demee noonu voilà loolu ñu bàyyi ko xel bu baax perte temps yi nga xam di jeunes yi dañ koy def ci réseaux sociaux yi nekk di wax suba ngoon doom benn njariñ te nga foofu na nga mën di use sa xel parce que tam yàlla dafa wàccoog ñun ñëpp kenn ku si ne bu la joxee xel wàccoon ak yow xel xalaat lay jëriñ nga mën a xalaat par exemple tey Sénégal am na pétrole kan ci ñun moo gis pétrole bi xam nga dañ ñu ko wax rek ñu koy dégg ñu ne am nañ pétrole ba nga ca géej ga ñi dinañ ko jaay nangam mais ko yaakaar xaalisu pétrole boobu ma xam ne di nga fi noor di nga fi nawet de Sénégal am na or ma nga Tamba fekkee mosoo dem Tamba Kédougou foofu ci or bi mosu ko gisal sa bopp comme mel ni man mosoo faa dem gisal ko sa bopp dégg rek nga ci am de te dégg ngay continuer di ci am waaw loolu bàyyi xel bu baax voilà kenn ku si nekk liy dugg sa poche yow yaa koy liggéey ñuy bañ a sëf tam nit ñi des fois loo xam ne attanuñ ko loolu tam dina si baax voilà bu yàggee illusion lay indi te illusion baaxul voilà illusion yaakaar naa mooy ndoxu jinne bu naaj bi tàngee nga toll fa sori di xool tali bi léeg-léeg nga gis luy leerax ci kaw tali mel ni ndox boo demee ba egsi foofu di nga gis ndox nekku fa
loolu nag kenn ku ne yaa ko war a xamal sa bopp voilà. léegi ñu ñëw ci courrier AdSense yi courrier bi nga xam ne moo ci jiitu mooy Moustapha Sylla ceeb courrier am ñëw na ak Modou Dieng sa courrier AdSense ñëw na tamit ak ki nga xamante mooy Alassane Ba yow tam sa courrier AdSense ñëw na ki nga xamante ni mooy Saloum Dramé sa courrier ñëw na waaw Dramé la yaa ko naa de wala Saloum Diané voilà sa courrier AdSense ñëw na ak Mbaye Niang sa courrier AdSense ñëw na ak Ndiamé Diop voilà loolu mooy courrier AdSense yi nga xam ne ñëw na fi ñu leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi jërë ngeen jëf